maa ngi lay dénk ngay néewal say wax di wax rekk lu am njariñ mbaa nga noppi. maa ngi lay dénk ngay néewal say wax di wax rekk lu am njariñ mbaa nga noppi. ñu ngi ko toxalee nag ci téere bu naan mi naqwaalil xaddiim. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra